dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla yàlla def jàmm wasalaam. dañ koo laaj ba mu booy samay nopp muy bopp buy metti malheureusement bopp buy metti dafa sonal suñu mbokki soxna yi am na sax góor ñoo xam ne dëgg-dëgg seen feebar bopp buy metti la. bopp buy metti nag dafa doon bokk ci feebar yi gën a metti nga xam ne bu la dalee dëgg-dëgg daanaka nit ki mën naa dem ba tàggoog sagoom mën naa dem ba perte mémoire am ndax bopp buy metti mën na dem sax ba yóbbu nit ci mën na dawal oto dóor ko fenn ndax xel ci bopp la nekk wala boog fa la ñuy xalaate des fois nga gis mathématiciens yi bu ñuy réfléchir ba mu yàgg dañuy fëgg bopp bi xam naa pour xel mi gën a yëngu bu ko defee mën a circuler léegi nag comme bopp nag moom mooy cerveau doomu aadama mboolem liy doxal cëri doomu aadama yépp mi ngi ci bopp ndax xel moom mooy xalaat jox xol commandé cër yi moo lay xamal ni nit mën naa ñàkk lu ne gis nga ko amuti loxo di dem yoonam di dund nga gis ko amuli tànk di dund nit ki mën naa manqué lu ne ci ay cëram di dund waaye bopp moom saa su ko nit ki manqué moom noppi naa dund ku weddi laajal buur ba nga xam ne moo ne woon boppam bi da koo sonal bopp bi daal rafetul da koo bëgg a changé def ko bopp or ndeysaan dégg naa ñuy nettali ne mu jëlug ginaar daal di dagg bopp bi ñu daal di koy defal bopp or rek mu daal di weq ginaar gi jóg demu yoonam mu ne gis ngeen man maay yàlla maay dundal di rey buur bi yéefar la woon di daane daggal leen ma sama bopp bi def ci bopp or ñu daan di tipp bopp bi def ca bopp or waa ji tëdd fi mu tëdd rek ñu tekki ay fan yëf yi tàmbalee xeeñ ma ne ko amu ngoog de yàlla agsi na dogal bi day agsi na ku dul yàlla rek doo yàlla rek ay yàlla mooy dundal mooy rey. Firawna ba ko yónent yàlla Muusa ba tey Muuse ba tey benn la warsu yi ñoo naan Muuse Hafsu di bind Muusa waaye ba tey boo ne yónent yàlla Muuse it wax nga dëgg yónent yàlla Muusa keroog bi mu demee ci Firawna ne ko Muusa ne ko man sama yàlla ji mooy yàlla ji dundal di rey Firawna ne ko loolu kay yomb na man kon yàlla la ne ko man yàlla la damay dundal di rey mu ne ko ci naka mu daal di yónnee woonu ñaari jaam yoo xam dañ leen a àtte woon ba tëj leen daan ne nañ rey kenn ki ñu rey kenn ki mu ne bàyyi leen kenn ki mu dund ñu bàyyi ko mu dund mu ne ko waaw rey naa kii dundal naa kii Muusa ne ko waaw ba tey daan ne ko sama yàlla ji nag mooy kii jële jant bi penku di ko yóbbu soow yow nag bu dee yàlla nga jëli ko soow mu dem penku léegi naa Firawna daal ne xiim moom wax jooju ba tey ji sëqatu ja moo tax yàlla moom boo gisee ku koy diir mbagg rek moom xaar ko fa gàtt rek dégg naa fan yi ci internet bi benn waay bu mën a kàcc waa ji leen naan yàlla njaay la sant waaw waa ju mën a fen loolu ku ko wax ne leen ko day fen loolu jëru sax masla ak koo mën a doon noo mën a tudd noo mën a sant foo mën a dëkk ku la mën a jur foo mën a bokk ak loo mën a xam koo mën a doon daal ci gàttal mu taxaw naan yàlla njaay la sant ak yàlla jóob la sant ak yàlla mbàkke la sant ak yàlla si la sant loolu ku la ko wax nee ko da ngay fen nee ko da ngay kàcc yàlla santul nen yàlla du nit yàlla du mbindeef yàlla du maami kenn yàlla du magi kenn yàlla du xaritub kenn yàlla du sëriñub kenn yàlla dañoo moom ñuy ay jaamam diggante moom ak la mu moom lañ séq ak moom dañoo moom ñun ñuy ay jaamam mu moom ñu sañ ñoo dundal sañ ñoo rey sañ ñoo tag feebar sañ ñoo wéral kooku mooy yàlla képp kuy dund di dee doo yàlla képp ku amu sant doo yàlla képp ku am ndey ak baay doo yàlla képp ku ñu mas a teg ba doo yàlla képp kuy lekk di naan doo yàlla képp ku ñuy joxañ ne sa baraba ngi nii doo yàllaa fi nekkoon ba fi dara nekkagul bi fi lépp nekkee di yàllaa fi ne bu fi lépp noppee nekk di yàllaa fi ne moo tax loolu na ngeen ko bàyyi xel bañ di foyee suñu borom waaw fan yi moom ak yónnente lañ doon foyee gis naa yambar mu toog di jooy naan des fois sax jooy damay jàpp ndax sama jëmm ji xeebu ji yàlla xool ma di ma def ab yónnente ma ne ko yàlla dana jël ko xeebu di ko def ab yónnente ma ne ko ba nga nee sama jëmm ji xeebu ji rek nga waye di waaw nee na Jóob la sant waaw lay ndeysaan muy yónnente yàlla Jóob xam nga loolu ay caaxaan la beneen waaye moom jógee fee ñëw ne man yàlla njaay la sant
te fekk moom Njaay la sant moom boppam lay wax de waaw yàlla Njaay la sant kana ñun ñëpp taalibe yëpp naan ko yow nga taalibe yi dee saa ñoom xam nañ ne da ngay fen yow it xam nga ni taalibe yi naan la yow dañuy fen dafa am benn waay bala may dugg ci secret yi benn waay bu mas a bokk ak benn borom sant wu ñu xam fii Sénégal ko am num sant daal mooy sant yi ñuy màggal waa ji dafa bokk ak waa ji daara dafa bokk ak sëriñ bi daara ñu bokk jàngandoo bokk doon yalwaan yi bokk doon duggandoo ci ay nooxóor bokkandoo di def lu ne nga xam ne daal moom yëfi nit yëpp bokkandoo nañ ko def léegi nag biñ jógee ci daara ji ñu toog lu yàgg gisewuñ maa ngi nuyu waa Touba ñu ngi ñuy déglu ca RFM Mbacké 98.4 kon képp ku nekk ci dëkk bu sell booba di Touba diggante Touba ak Mbacké ba Sadio di dëkku jëmm ndoom bu Sadio Daaru Xuddoos ak Daaru Minaan ak Touba Ilipor waa Ilipor maa ngi leen di nuyu kon ñëpp maa ngi leen di nuyu waa Touba yëpp tey moom damay beral émission bi waa Touba ko moom wallaay ndeysaan di nuyu waa RFM Mbacké yëpp ngóor soo sa fa nekk di Papa Balla Gueye ak xale yam fa nekkandool ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom Moustapha Dieng léegi waa ji maa ngi woon fan waay Diop daa mel damaa jëm makkat xel mi day dem fu ma nekkoon nati waay borom dégguma de waaw borom sant wi waaw wax nga dëgg waaw sëriñ ba demoon ca daara ja nekkoon fa ak benn mbokkum daara léegi nag biñ jógee ci daara ji waa ji gëj a gis sëriñ bi gëj a gis waaye ñu dem ay at yu bari gisante wuñ léegi benn suur waa ji woo sëriñ bi daan ne ko yow kat sëñ bi sama sëriñ nga woon ñu bokkoon nekk daara wax dëgg yàlla bokk nañ def lu ne dama laa bëggoon a siyaare sëriñ bi jox ko rendez-vous surprise bi mu njëkkaam mooy mu ñëw fekk sëriñ bi mu toog mbooloo wër ko di sikkar mu ñëw nuyu sëriñ bi daal di toog daa ne sama waa ji de daa mel ne léegi mu àddina wuy si na ko waaye taalibe li ñu sikkar mooy laa ilaaha illallaah sëriñ diw yàlla nga sëriñ bi toog di siiñ rek mu jékki-jékki rek waa ji muñ ko mënatu ko muñ mu sëgg ne ko saay kañ nga fi doon yàlla mu ne ko non man mi ñuy waxal naan yàlla nga xam naa ne dañuy fen ñoom ñi naan ma yàlla nga xam nañ ne dañuy fen ne ko kon kay où est le problème lan mooy problème bi man miñ naan yàlla nga xam naa ne ñoom dañuy fen ñoom ñi naan ma yàlla nga itam xam nañ ne ñoom ci seen bopp xam nañ ne dañuy fen mu ne kon lan mooy problème bi loolay dëgg waaw moo tax buñ naan la yàlla nga ngay xuggali ko nangam waaye dangaa judd bis day ñëw nga dee yàlla na yeex waaw moo tax yooyu nañ ci bàyyi xel te bañ di ko fooyee bu ñu topp rek mbambax meeg riir meeg réseaux sociaux yi am na kilifa goo xam ne day toog di wax loo xam ne bëgg ko TikTok doo nga tax mu toog di ko wax maanaam bëgg a def bës buñ demee nag ba sëriñ si ci jàkka ji ak daara yi ñëw ci penc mi di xëccoo bës bi ak influenceurs yi xaw ma yu kenn xamul di ko xëccoo ñoom mag di youtubeur dem ba di ko xëccoo ñoom xaw ma lan duudu feedee wi di woo xaw ma ñu dem ba sëriñ si ñëw di xëccoo ñoom bës bi wax dëgg yàlla ñoom wàcc nañu seen ànd wàcc nañu seenub ànd waaw moo tax sëriñ si nañu yem ci la nga xam ne loolu lañ war a yem waaye wax ju rëy joo xam ne yow bi nga koy wax gëmoo li ngay xaay bëgg nga bu noppee ñu dagg ko dugal mu def tour de web bu ko defee nit ñi di la coow nga gën a siiw te loolu mbugalum yàlla rek nga ciy jëlee ak gàttu fan parce que maa yàlla moom ku ko wax lee nga dee ku koy wax lee nga dee parce que yàlla da lay xamal ne doo moom ndax man du ma dee waaw moo tax loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax am na solo